أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم بقي نيل الليل نجكن يولي نيو نموزة الشيطان لغا خمم يقموما في نتوبيها صوي وينك di sant yàlla mi nga xam ne lii yàlla rek moo ko man waaye góorgóorlu doomu aadama yeggul fi bëri tur day tegtale foor ak li ñu tudd am na ñu koy tuddee sadaqatul fitri am na ñu koy tuddee zakatul fitri am na ñu koy tuddee zakatul abudan waaye ñett yëpp boo ci jël rek mën na teel sadaqatul fitri jërëjëf imam lan mooy sadaqatul fitri sadaqatul fitri ci olof mooy sarax bi nga war a joxe ginnaaw ba nga xamee na dog nga parce que baatam sadaqatu muy firi saraxe al fitri mooy gannaaw boo dogee sa koor kon bésab korite ba bala ngaa dem di julli ji li ngay joxe mooy sadaqatul fitri bu dee zakatul fitri nag mooy asaka ji nga xam ne da nga ko joxe di ko jox ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw bis ba nga dogee avant ngay dem di julli loolu mooy zakatul fitri bu dee zakatul abudan nag mooy asaka joo xam ne day laabal sa jëmmu abudan mooy jëmmu parce que asaka ñaar la dafa am lu ñu tuddee zakatul amwal am lu ñu tuddee zakatul abudan zakatul amwal mooy alal ji nga war a joxe ci xeet yi nga war a joxe dañ ko jàngee woon ci téere ci wàllu xaalis lañ ca war a am nisaab war koo génne bu dee ci wàllu jur la nga war a am ci diggante gélém ak nag ak xar ak bëy nga war koo génne loolu mooy zakatul amwal waaye zakatul abudan nag mooy sadaqatul fitri wala nga ne zakatul fitri lu tax ñu tuddee ko zakatul abudan doomu aadama bu ooree yàlla dafa wax ne ñaar yi gën a të doomu aadama na nelaw xam ne tënk naa ko duñ ko mënal dara te mooy bakkan ak seytaan waykat bi nee noo wa nafsu ka tëfli in tuhmilu shabba ala xubbi radaa'i waaye wa in taftimhu yanfatimi fasrif hawaaha wa xaadir an tuwalliyahu inna alhawa ma tawalla yusmi aw yasimi wa raaciha wa hiya fi al-a'maali saa'imatun wa in hiya istahlat al-mar'aa falaa tusimi lu tax mu ne kam xassanat laddatan lilmar'i qaatilatan min xaytu lam yadri anna summa fi dashami waxsha dasaa'isa min juu'in wa min shiba'in fa rubba maxmasatin sarru min at-tuhami yàlla nag ngandaay bi ñu tuddee xiif mu la jël lottalee bakkan seytaane yàlla jéngu ko ñaar yooyu nga xam ne mooy sonal doomu aadama duñ man ci doomu aadama dara bu koor ñëwee waaye doomu aadama ci doye di ak yomb ak fàtteem ñu tuddee ko al imsaan léegoo-léeg bët dana rëcc dem xool fuñ ko xooloo tànk dana rëcc dem foo xam ne yebaluñ ko fa làmmiñ dana rëcc dem tudd lu mu war a tudd nopp dana dégg lu mu war a dégg yooyu nag day wàññi koor gi boo ooree ba ngoon jot am na loo dégg ci loo xam ne waroo koo dégg wala nga wax ko ci loo wut a wax wala nga laal ko ci loo wut a laal wala nga dox dem ci loo wut a dox loolu day wàññi koor gi moo tax nag yàlla ne yéen xeetu Sayyidina Muhammad dama leen a bëggal bu yomal xiyaamee da ngeen di ñëw jàll kenn du leen téye du ngeen bokk ci ñuy wax ne waqifuhum innahum mas'uluun bu ngeen ooree ba ngoon jot am na yuy manqué seen koor bu ngeen demee ba weeru koor wi jot bañ na tey lañ war a korote na ngeen génne lu ñu tuddee zakatul abdaan mooy azaka joo xam ne day sellal sa jëmm mu fatt loolee nga xam ne da ngeen ko waroon def ci wàlla mu yàlla te tey lii mooy tudd zakatul abdaan lii moo tax ñu tuddee ko zakatul abdaan léegi nag asaka ji ñu bëri dañoo jàpp ne dafa war waaye nekkut lu war sunna bu dëgër loolu mooy sunnatun mu akkadatun waaye sunna la boo xam ne boo bañee sonn ëllëg ngel la na nga génnee sunna si
te mooy sakaatul abdaan wala sadaqatul fitri wala sakaatul fitri. lu tax mooy lan ñu ne sa koor loo xiif loo mar loo sonn ci sa koor gi boo ooree 29 jours wala 30 jours sa koor gi dañ koy taxañ yéegal ko ci diggante asamaan ak suuf yow mi oor sonn lool ak koor léegi ni métti ak tàngaay boo génnee asakaay muram koor moom mooy am force yéegal koor gi yàlla placé ko fa mu ko war a placé bu keregee yomal xiyaam yàlla fayal ko ak jëmmi boppam waaye fekk buy génnewu asakaay muram koor rek koor gu du dem kon asakaay muram koor lii lay jëriñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag dañ koy yoonal ci moom mu nekk sunna boo xam ne sunna bu dëgër la ca ñaareelu at ca gàddaay gi lañ koy yoonal ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam nekkut lu war yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne yàlla yoonal na ci man asakaay muuram koor ñu ne ko kan ak kan moo nekk sunna ci moom mu génne asakaay muuram koor yonent bi ne bu ca njëkk na nekk jullit parce que boo nekkul jullit amagoo carte d'identité islam ñaareel ba moo xam gor sunna la ci moom wala jaam sunna la ci moom waaye jaam du ko génnee dañ ko koy génne danañ ci ñëw naka noonu xale sunna la ci moom naka noonu mag sunna la ci moom naka noonu ko am lool wala nga am tuuti wala nga xaw a am sunna la ci yow gannaaw ba nga génne li nga war a dundee tey am na lu des génnee ko danañ ci ñëw ñii la nekk sunna ci ñoom ñu génnee ko ki nekk ci yoon di tukki ak ki teew yépp sunna la ci ñoom ñu génne asakaay muram koor waaye am na ay tàqal dañ laa wax ne sunna la moom asakaay muram koor koo xam ne jullit la gor la ak jaam sunna la ci moom waaye jaam naka lañ koy génne di asakaay muram koor yow bu dee da ngaa am ay jaam ci biir kër jaam yu bari duhul ne da ngay génne benn saa la ñuy génne asakaay muram koor saa la saa bu ñu koy misaal mooy 2 kilo ak liibar gën caa bari loolu mooy benn saa nga am ñetti jaam ci kër mag ñi nag dañ daan am lu ñu tuddee jaamu waañ danaan am jaam boo xam ne day nekk ci waañ bi di togg am jaam boo xam ne mi ngi ci kër gi di liggéeyu ndaw yi am jaam boo xam ne moom ngay yónni muy dox service yu ndaw yi yooyu nag nga xam ne say jaam lañ yaa leen moom kon ñooñu nag leen di génneel asakaay muram koor gannaaw ba nga nattalee sa bopp yow benn saa 2 kilo liibar bu dee am nga njaboot say doom bu dee doom yu ndaw yoo xam ne majeur lañ wax foofu dafa am ab sew-sew léegoo-léeg dana am kilifa goo xam ne mi ngi këram moom mooy joxe dépasse dem na ba ay doomam am ay jabar am ay doom mu leen di joxeel dépasse da leen di dundal ñooñu asakaay muram koor kilifa gi nekk ci kër gi warul mu génneel leen ko warul mu génneel ko ay njabooti kiyam mooy ki nga xam ne mooy seen njaboot ci misaal waaw dafa bari léegoo-léeg day gis soo xam ne dafa nekk ci kër am na njaboot macha allah yàlla ubbi na ko njaboot gi dañuy xëy rek toog duñ def fenn waajur yi mooy leen di dundal mooy dundal seen soxna mooy dundal seeni doom waajur woowu nga xam ne moom mooy enu dépasse kër gi yépp kan moo ko war wala kan la nekk sunna ci moom waajur yi mu génneel ko asakaay muram koor waajur woowu buy génne na génneel boppam 2 kilo ak liibar bu dee am na ay soxna yu nekk ci kër waajur yi soxnaay boppam lay génneel ku si nekk 2 kilo ak liibar doomam yi nga xam ne ay góor lañ nekk ci kër gi te majeur guñ ay xale lañ waajur yi ne leen génneel bopp bu nekk 2 kilo ak liibar bu dee dafa am doom yoo xam ne ñu ngi ci biir kër gi majeur nañ te amaguñ soxna terewut waajur wi dund bi wàcc na ko war ñoom ñooy génneel seen bopp doom yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi te majeur nañ te amaguñ soxna ñoom ñooy génneel seen bopp nañ génne 2 kilo ak liibar ku ci nekk bu dee doom yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi nag am nañ soxna yi am nañ doom am nañ njaboot doom yooyu seen waajur wur leen a dundal da koo neex mu leen di dundal doom yooyu ñoom ñoo war a génneel seen bopp muy benn 2 kilo ak liibar seen soxna yi nga xam ne ñu ngi ci kër ga ñuy dundaale ci dundam waajur wa soxna yooyu ñoom doom yooyu ñoo leen di génnewaale muy ñaar ku ci nekk bu dee am nga 2 soxna 2 kilo ak liibar ku ci nekk bu dee am nga ay njaboot nag njaboot gi bopp ku ci nekk da nga koy génneel 2 kilo nga koy génneel ak liibar bu dee nag yow da ngaa nekk ci kër nga nekk jigéen boo xam ne amagoo borom kër donte majeur donte jigéen gi majeur na amagul borom kër
waajur wu góor yi moo koy génneel asakay morom koor ñu bàyyi ko xel bokkut ak doom bu góor parce que islam dafa tere jigéen bu dee doom ju góor la islam jàpp na ne bu xasee majeur rek moom mën naa dem liggéeyi amal boppam bu dee koo xam ne jigéen la yàlla da leen a terewul ñu génn wala tabarrujna tabarrujal jaahiliyatil uula wala jaahiliyatul uula loolu la yàlla terewoon moo tax jigéen du dem di liggéey ci kër lañ koy tëj du dem fenn kooku néew dooleem dafa feeñ looloo tax waajur wi donte jigéen gi majeur na fekk amagul jëkkër ba jëkkër ji ànd ak moom dundam doom ju jigéen googu waajur wu góor wi la war moo tax waajur wu góor wi sunna la ci moom mu génne wàlle ko asakaay borom koor bu dee nag am na jëkkër waaye jëkkër ji àndagul ak moom sunna la ba tey ci waajur wu góor wi mu génne wàlle ko asakaay borom koor doom bu jigéen bu nekk ñaari kilo liibar bu dee nag jëkkër ji ànd na ak moom ba pare am na jëkkër ba jëkkër ji ànd ak moom kon dund bi wàcc na waajur wu góor wi dund bi kan la wax mooy jëkkër ji kon jëkkër ji moo ko war a génneel asakaay borom koor léegoo léegi nag da ngay gis njuumte da ngay gis koo xam ne dana amoon na soxna ñu ne soxna soosu yaa koy dundal yaa koy génneel asakaay borom koor sunna la ci yow nga fase ko te du ne bépp jigéen boo fase rek dundam wàcc na la imaam dana ñëw ci fase leeral dafa am lu ñu tuddee fasem fayle fase ñett la fasem fayle am lu ñu tuddee fasem batta am fase moo xam ne dañ koy tuddee fasem baa in bu dee da nga koo fase moo xam ne fasem fayle ji la mooy da nga koo fase benn wala nga fase ko ñaar kooku sa soxna la ba léegi ci kër gi lay nekk di dund ci sa dund bi yàlla moo ne askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum ñooñu yaa leen war a dundal da nga am soxna fase ko waaye fasem fayle la benn fase wala ñaar nekkul fasem baa in nekkul fasem batta imaam dana ci ñëw kooku donte fase nga ko asakaay murum koor bu jotee kooku sunna la ci yow nga génni waale ko asakaay murum koor parce que yaa ko war a dundal fekkee daam jeexagul boo xedda ji jeexee nag moom fasem baa in day dugg parce que mënutoo koo fayle ci bu dee nag da ngaa am ay doom te doom ji bi muy gën a si àdduna boobu dañoo wax ne weeru koor bi ñaari fan moo ci des weeru koor bi jeex sa soxna am xale boobu nga xam ne sa soxna am na ko booy calculaale di génne asakaay murum koor nañ ko génne waale parce que xale boobu war na moom judd na ba pare asakaay murum koor sooga war bu fekkee xale bi nag biñ julli jee korate ba ñëw la xale bi soog a gane si àdduna wala bi fajar xaree ci suba si ñu wax ne tey la korate ga la xale bi soog a gane si àdduna kooku asakaay murom koor nekkul sunna nga génneel ko parce que asakaay murom koor war na ba pare xale bi soog a gane si àdduna ñu bàyyi ko xel denn sew bu fekkee nag dangaa jaar ci borom xam-xam yi ñuy wax ne asakaay murom koor fi mu nekkee sunna mooy nag bu jant bi duggee rek bi ñu ne suba la korate bu jant bi duggee rek ci guddi googu la asakaay murom koor nekk lu war borom xam-xam yi wax nañ ci ñett ku juddu ku faatu koo xam ne dafa tub ki nga xam ne dafa gane si àdduna bi mu gane si àdduna boobu ci 22 heures ci guddi gi ñu waxee ne suba la korate boobu la gane si àdduna te fekkee dafa jaar moom waajuram ci borom xam-xam yi wax ne buy jant bi so rek ci guddi gi ñu wax ne suba la korate la ñuy génnee asakaay murom koor ki nga xam ne dafa gane si àdduna 22 heures kooku laa wax ne asakaay murom koor war na ba pare mu soog a gane si àdduna kooku duñ ko génne bu dee waajuram dafa jaar ci ñi wax ne asakaay murom koor fi fajar xaree la nekk sunna mu génneel ko kooku dañ ko génneel asakaay murom koor parce que gane si na àdduna pare asakaay murom koor nekk sunna soog a nekk sunna ci moom ki nga xam ne dafa tuub nag bi muy tuub booba fajar xar na ba pare mu soog a tuub dafa jaar ci ñi wax ne bay jant bi so rek bi ñu waxee ne suba la korate gi kooku ci borom xam-xam yooyu la jaar ci lay attixoo mu tuub ba fajar xaree kooku asakaay murom koor wàcc na ko parce que asakaay murom koor war na ba pare mu soog a dugg ci islam waaye fekkee dafa jaar ci ñi nga xam ne dañoo wax ne fu fajar xaree fa la nekkee sunna te fajar xaree fa la tuubee kon asakaay murom koor na ko génne asakaay murom koor gii ngay génne nag wax naa la bopp bu nekk nañ ko génneel 2 kilo ak liibar bu koy génne waaye ci li ñu koy génne asakaay murom koor ci li ñu koy génne mooy juróom-ñeent yii ma bëgg lim waaye am na boo xam ne nag borom xam-xam yi yaxaluñ ko waaye ñi mujj ñi biñ ko seetee jaadu nañu mën ko cee génne damay xaalis danañ ci ñëw dañ cee am ute waaye danañ ci ñëw bu ci nekk juróom-ñeent yi ci lañ koy génne juróom-ñeent yi ñu ngi ko jëlee ci fukk yi nga xam ne
ci la ñu war a génne asaka ci ñaar fukk laa wax ci ñu war a génne asakaay mbay ñaar fukk la juróom-ñeent yi bu ci njëkk danañ ko génnee ci ceeb bu ci njëkk dañ ko génnee ci mboq danañ ko génnee ci lu ñu tuddee bosi danañ ko génnee ci xam mooy bene danañ ko génnee ci sha'ir danañ ko génnee ci surt sha'ir mooy saañu danañ ko génnee ci tàndarma danañ ko génnee ci raisin danañ ko génnee ci fromage waaye nag am nañ ci wuute ku nekk dugul ne da ngay génnee ci lu la neex ci juróom-ñeent yi déedéet yow mi nga xam ne yaa ngi génnee booy génne ci juróom-ñeent yi na nga seet li gën a not li ëpp ci li ngay dundee ci juróom-ñeent yi nga génnee ko ci misaal bu gàtt bu dee fii ci Dakar la li gën a bëri li ñuy dundee mooy ceeb ñoom bu ñu koy génnee bu ñu ko génnee ci leneen doyut ceeb rek ci lañ ko mën a génnee parce que añ bi ceeb la reer bi itam ceeb ñaari kilo ngay génne ak liibar bu fekkee nag fële ca Saalum la ñoom li ñuy gën di dundee mooy mboq wala dugub kon ñaari kilo la ñuy génne ak liibar ci mboq wala ñu génne ko ci dugub bu fekkee am na koo xam ne nag day dundee leneen lu bokkut ak juróom-ñeent yi ñu lépp mooy lu mel ni ki yàpp lay dundee wala muy dundee lu mel ni ki jën wala muy dundee lu mel ni ki soow kooku mën na ko caa génnee lu tax nag ñu cité juróom-ñeent yi mooy li ëpp ci li doomu aadama di dundee moo tax ñu ne nañ ko génnee ci juróom-ñeent yi borom xam-xam nag càmbar ne waaw xaalis ñu ne buñ ko ci génnee boo demee ci li ëpp ci mazhabu Maalik lañ wax mooy buñ ko génnee ci xaalis lu tax ñu ne asakaay murum koor dañoo wax ne nii la ñeenti mudd mooy ñeenti ñaari loxo yoo xam ne tàllaloo ko te itam bankoo ko loxo yi tuutiwul lool te loxo yi rëyut ba mel ni loxoy bër loxo yooyu la boo nattee benn sotti benn mudd nattaat ñaar nattaat ñett nattaat ñeenti ñaari loxo yi mooy benn saa di ñeenti mudd borom xam-xam yi wax ne bu ñu ko génnee ci xaalis lu tax ñoom ñu ne tàllal gi ngay tàllal pour natt génnee ko ci mudd yooyee ñu wax loolu tàllal googu taabudan la jaamu yàlla moo tax ñu ne bu ñu ko génnee ci xaalis parce que xaalis mënoo koo nattee loxo borom xam-xam yi wax ne bu ñu ko génnee ci xaalis parce que sew ba ci am mooy tàll gi nga tàllal ci sa loxo pour di ko natt di ko génne loolu jaamu yàlla la moo tax bu ñu ko génnee ci xaalis borom xam-xam yi nag yi mujj yi gëstuwaat ne waaw ab miskin lu tax ñu koy jox asakaay muram ko boo demee ci Ibnu Ashir li tax ñu koy jox li tox ni xurran musliman fil yawmi loolu la jàngale lu tax ñuy génne asakaay muram koor koo xam ne jullit la koo xam ne faxiir la wala mu nekk miskin nañ ko jox asakaay muram koor ngir na doy lu am lum dundee ci bésab koor ne dafa bu du yalwaani ñu ne waaw ki nga xam ne dañ ko bëgg a jàppale mu am lum dundee bu du yalwaani boo yëkkatee ñaari kilo ceeb jox ko keneen yëkkati ñaari kilo ceeb jox ko keneen yëkkati ñaari kilo ceeb jox ko waaye kooku ceebab kese est-ce que mën na koo añee tontu la mooy déedéet moo tax bu ko kii joxee ñaari kilo ceeb kii jox ko ñaari kilo ceeb keneen yëkkati 1000 francs mu jox ko mu jënd ci diw ak ndugg lu mu toggee ceeb ba mën a añ boo xam ne kenn du ko dàqale borom xam-xam mu ji li la tax ñu ne d'accord nañ ñu génnee ko ci xaalis te nag nangul nañ leen ko parce que ngay xool li taxoon ñuy joxe asakaay muram ko mooy lan mooy ngir na doylu moom miskin ba du yàlwaay ki nga xam ne nag dafa am ak njaboot ci biir kër gi njaboot gi am ci biir kër gi am na ci koo xam ne li muy dundee bokkut ak lay moromam di dundee lu ab sew-sew la am na koo xam ne li muy dundee ceeb la parce que barab yu uutee lañ nekk am na koo xam ne li muy dundee mboq la am na koo xam ne lu muy dundee yàpp la am na koo xam ne lu muy dundee fromage la am na koo xam ne lu muy dundee jën yow mi nga xam ne nag yow yaay waajur wi bu dee sa njaboot dañoo tàqali ko bokkuñ benn barab buñ nekk yow yaay oote ku ci nekk nga laaj ko looy dundee mu ne la nangam lay dundee papa nangam lay dundee nga génneel ko parce que ku nekk li ngay dundee moom lañ koy génne kii bu fekkee la muy dundee mooy yàpp lay dundee chaque jour yow nga génneel ko ci ceeb doy parce que li muy dundee génneewu ko ci ki nga xam ne ceeb lay dundee nga génneel ko ci leneen lu dul ceeb doy kon yow mi am ak njaboot gi tàqali ko nekkuñ benn barab ku ci nekk na nga ko wax ne ko lu ëpp looy dundee ci at mi wala ci weeru koor mi wax la ko nga génnee ko ca lool bu baa lay soog a doy lii rek moom mooy doy ci sadaqatul fitr di asakaay borom ko boo demee ci téere yi nag danañ jàngale ne ki nga xam ne faxiir la
wala mu nekk miskin kooku bu njëkkatee jox ko asakaay morom koor mu bëri la lool kii jox na ko ñaari kilo kii jox ko ñaari kilo kii jox ko ñaari kilo kee jox ko ñaari kilo kon kooku mujj na di koomal kooku faxir loolu waaye léegi am na kooku dañ koy wax ne ko am na loo dencoon sa kër yaakaar ko pour añee ko kii jox na la kee jox la kee jox la gannaaw ba nga génnee sa añab tay la des ca añ ba sunna la ci yow nga génne ko asakaay borom koor parce que bokkut ak yeneen asaka yi moom asakaay borom koor yeneen asaka yi da ngay am ba doyal ñu ne la génnee lii ngay am ci nisaab waaye asakaay borom koor ñu bàyyi ca xel kim nekk sunna nga xam ne du ko wat waaw kim nekk sunna nga xam ne du ko wat ci bukk mooy koo xam ne gannaaw bi mu génnee li mu war a dundee tay añam génne na ko ba pare la des bu ma tee benn saa nga génneel sa bopp sa njaboot wàcc na la parce que warul nga génne leen bu dee ñaari saa la mat mooy ñeenti kilo boo génneele sa bopp demal ca sa waajur yu ñàkk ya nga xam ne yaa leen war a dundal nga génneel leen gannaaw boo génneele ñoom na nga dem ci sa doom nga génneel ko gannaaw ga nga dem si soxna génneel ko waaye boo amoon war a génnewoo ba asakaay morom koor di wàcc passé ba tey mi ngi ci sa dox war na nga fay lii la borom xam-xam yi wax waxtu wañ koy génnee nag ñëwoon nañ ci ñu tëjee ca waxtu ngay génne asakaay morom koor mooy li gën a wér ci borom xam-xam yi nga xam ne boo ko defee doo am sikk sàkka mooy bu ñu xëyee bala ñoo julli fekkee da nga ko yëkkatil sa bopp jox ko miskin boo xëyee bala ngaa dem ci julleekaay bi na nga ko yëkkati dem jox ko miskin fekkee nag dafa am foo koy dajale bi maanaa nga koy indi ci imam nga jox ko imam pour mu joxe ko kon dagan na nga jiital ko avant ñaari fan parce que boobaa imam am na ñuy ñëw ci moom nen ko nga sóoraale ñu ci asakaay morom koor gi imam dana leen mën a bind pour xam leen bu bés ba jotee mu yéen leen mu gën a yomb wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh